kun fa yakunu bi bamsachin min arabil habibi ila al abdil mahbubi kataba rabbi lahu anniya muhib li zikrihi wallahu kulliya yuhib. xëy wutal fa ba ne asalaamaaleykum rek nuyu nga ñëpp waaye yi ñu fi wax yëpp xam nga sànq tudd naa ko tudd Matlabu Chifa yi tudd Nahju waaw moom ni muy valable ca Touba Gueye mu wax borom moom ni ko wajal ilahi maskani Touba abad nit las miha bi jaahi xayri man abad. boroom xam-xam yi xam nañ ni turandoom garab la gu nekk ca àjjana ëpp ca garab ya ëpp ca meññet li ngeen dégg ñuy greffage yi ngeen di gis garab goo xam ne dañ koy greffé mu doon màng ba noppi di la génneel mandarine wala mu nekk pomme ba noppi di la génneel orange man garab la goo xam ne meññet yépp a am ca garab ga à travers les 8 paradis secteur par secteur château par château palais par palais fenn fu nekk am na branche am bu ko tiim li ko tàmbalee Daaru Salaam ba Daarul Xaraar juróom-ñetti àjjana ku tedd ki ni ko Tuubaa gi na ko def ni turandoom na mel ni turandoom kon fii Tuubaa la al asrar pluriellement mooy ay secret al anwar lumière mooy ay lumière pluriellement léegi amul fenn foo xamante ni bii garabu Tuuba ci alam bi laa la wax de alam bi amul fenn fu garab gi fu branche am tiimul ndax doo ko gis wax na ko borom moom te lu mu ko wax lay def xam nga may ma ak defal ma ak defal ba tey bokkul defal nangam moom ko yilif képp nga ko war a wax defal nangam ko yilif képp nga ko war a wax di te borom xam-xam yi dañuy wax daanukat yi dañu naan ijaalam ju nekk def ko jaala wala jaal ta loolu moo tax am na loo xam dama ne woon du ma ci dugg waaye mën naa am ñoom Birima ñi ak Mamadou ñu xam nga gis ci àdduna bi xam nga wax naa leen ni léegi ñi nga xam ne ñooy dundal démocratie daanaka ñoo ëpp fitna kon démocratie bi en tant que tel lu ci war lu ci war nañ koo xoolaat war nañ ko xoolaat te bu ñu ko xoolaat bu ñu xool yi rek yem ci déedéet nañ xool fond yi nañu xool ca suuf baatin ya nañ koy xool waaye pourtant dinañ mus a découvrir ku tedd ki de dina mus a ñëw boo boobaa adduna bi day neex ba nga xam ni daanaka ku waajalul sa bopp di nga beew di nga gis kuy dox di walis te du xam lu tax muy walis ah man li ma gëm rek laay wax gis nga Afrique gii gis nga le réalisme africain bii bi nga xam ne moom base bi mooy ki waxoon ne xadd anqanil yawma hubbul ahli wal watan han darki maa li zawil anwaari wal fitan ki waxoon loolu waaw ba jaar fi mu jaar am li mu am kun fa yakunu bi bamsachin min arabil habibi ila al abdil mahbubi kataba rabbi lahu anniya muhib li zikrihi wallahu kulliya yuhib léppam la yàlla bëgg moom bi mu bëggee téereb yàlla bi yàlla ni ko li ma lay fayee du ma la bëgg yam ci du ma bëgg sa njaboot yam ci sa lépp laay bëgg ma ñëw li ma ni kay maa ngi fi mu toll nii xaar ba ma pare rek bon bii anniversaire dafa am fenn amul fenn
هذا المساء لا يوجد إلى هنا benn la ndax li ñu fi wax boo demul Ndar ci waxtu wii te waxi nii du bokk waxi nii du bokk man wax naa ko Ababacar Al Amin waaw di nuru goro te nangu ko doon man à l'âge de 22 ans laa daan signé mu sahihil hasanat te gisaguma ko ci benn téere dem ba dajeeg moom ku tedd ki di ko wax arabisant yaa ngi ni voyelle couchée bi nga xamante ne bii ñu koy tuddee shedda ci arab ci ñaareelu laamu allahu man moom laay waxal waaye ci boo xam ne allahu goo xam ni ku tedd ki moo ko bind shedda ga laay waxal moo rëb day représenté alif ndekete nag may ba tombe ci bayit boo xam ne ku tedd ki di wax naan ko di wax yàlla ni ko sa alif gii nga nëbb defal nga ma ci sa alif gii nga nëbb naylal maqaamaati alula bi tayyi ca maraaxib xadd qudtali bil alifil maxfi naylal maqaamaati alula ma dem ba tombe ci te fekk maa nga ca woon man noonu yooyu la may defal damay nafi mu bàyyi ma may wëndeelu rek bu may wëndeelu ba egsi rek mu ne ma kat alifu abajada daf see wéetal yàlla ba mu ni ko Ahmadu wéetali koo naa wéet naa wéetuma ndax ma yàlla nii nga ma wéetalee da nga cee boole ful ba nga jógee jëm si man boole si gën gi mbindeef ngir moom mu yëgal fi nga agsi dëkkoo naa la tey faw nga dellu si maa la yabal jamono di la liggéeyloo boole laa gën a def bi ngeen xuloo nga sopp ko mu sopp mu soppale kee ma gënal yaa ko gënal man naa leen baax na jërëjëf ko sama màkka baa nga ca kaw ndaxte yaa ko yëkkati grâce à toi musuma suufe ndax yaa ma yëkkati ko baax na jërëjëf bàyyi leen ma tuuti nag ma noyyi tuuti waaw may leen ma tuuti rek ndax yéen da ngeen di gaañe te fi mu toll bëgguma gaañu da ngeen di gaañu waaw Muhammadin dali xalqilaahi dalu xalqilaahi de li bu ngeen di kii nag bu dul arabisant yi ñi nga xam dañuy jekku grammaire maanaam bind yi ni ñu koy bindee ñaari téere yi boo sedduwul rek di nga di juum xen yowaat te fekk ca ka ko bind loolu dina ci am génnul ci man fi ma bi ma ubbee fi ngeen nekk rek ci laa yam Muhammadin dali xalqulaahi xalqilaahi bila taraddudin wala ishtibaah man damay wax ni loolu ñi ko ñemee wax bariwul am na ñaar yu mu wax suñu borom yoo xamante ni bii yàlla du ko defee ni mu ko waxe damay waxa te dama koy assumer ku tedd ki wax na ñaari mbir yàlla da ko ciy tànqam benn bi def ko ni wajal nii mun xaritan fi silkil xulafa dëgg la doon na ko ñaan ca ba muy jóg ak ba muy kii yooyu yëpp bokk caag yëpp waaye la mu ko wax lépp yàlla daal tëbloo benn bi mu ne ko na nga ma boole ca ñay liggéeyal yonent bi ca àjjana ñay liggéeyal yonent bi ca àjjana wildaanu mu xala dundudu bi akwaabin wa abariqa wa kaasin min ma'in
foofu yàlla da koy tànkam moom li mu daj fii ci yonent bi wëlbati ko dem foofa di ko liggéeyal foofu loolu yàlla du ko nangu man Modou maa wax loolu dafa nga ni loolu yonent bi sax moo ko dul nangu foofa rek bu yàlla ne yonent bi yawa daf koy woon ne ko yawa looloo fay xew mun xarit moom fii silkil xulafa xanaa ba muy soog a jóg doon ca per ci Ababacar Omar Ousmane Ali ñooy ñaan ci chef ya di Cheikh Ibrahima Fati di mi nga xam ni lena ci moom mooma te di kee ko ca def di jàngalee ci moom sharia ak xaqiqa ak tarbiya musta wax ni sama kër gii musta wax ni sama taalu bii musta wax ni sama tool bii kër Serigne Touba gii ma dëkke taalu bii Serigne Touba yii ma nekkal tool yi Serigne Touba yii nuy liggéey waaye de mus naa yor ay caabi borom daaru moo ti di ko wëndeel ba ci àgg mu wax darajaam ni am na daraja ci yàlla joo xam ne yowmal xiyaam mu tëj bunti sawara yëpp ñëpp dem àjjana. Cheikh Ibrahima Fati borom daarul mooti ani ku liggéeyal yàlla tàngaay du tax mu forox Ibrahima Fati Mbàkke fa mu teg tànkam du pëtëx ba yàlla nammee ak texeem la ko booleeg Cheikhana Ahmada Bamba sunu yaakaar lii doy na xel xanaa dal na xel xanaa rangoon na ko rangum góor ku mat góor ci ay mbokkam bàyyi ko dem lu yàgg a yàgg dellu si indil ko ndam atum ñëwaatam Sénégal taarix bu nuy waxaat di cay fàttali kuy mbiram muy lu yéeme ci xalaat jërëjëf te kat li ñëpp xamul Cheikh Gana waaye nag la mu def ci moom moo ko gën a xam ñëpp man nag wax dëgg yàlla daf ma def noo xamante ni bii lu waay wax ci moom it du ma nangu di ca dugal xel damay bàyyi xol bi ba xam day nangu wala day gànt ñu ngi mel ne xasaayid yi rek ñenn ñiy jël benn ci ay xasaayitam di ko kii arabophone yi di ko jaxasee ak yeneen boo nekkul nand te dëgg rek man ngay dox di liir rek defe ne ay waxam fekk dañ koy jaxase fi mu toll nii loolu ñu koy nettali sax bariwul waaw maanaam wax Ceerno ni ko bind ko bataaxe ni ko moom dellu seem bi fii itam da koy gàllankoor rek ci li mu bëgg digganteem ak borom da koy bu sañoon daal ay yooyu sax de moom yooyu jarul nettali ak la Ceerno tontu waaye yooyu nag moom jarul wax fii vraiment bu ko woy baax na jërëjëf Cheikh Gana Mbacke baal ma Gana yow Mbacke baal ma ci lii ma xewal fii ci Ndiour Mbacke baal ma ci lii ma xewal fii ci Ndiour wax ma dëggam ànd nga ci balaa maa dem te ci talaata ci la ma mbir yi dikkal dina tax ngay soog a julli nañ ma yëgal te xet yëggee dañ laa dégul aw xel boo newul yëg ne ak ndax lu ñuy xel nee ko jërëjëf ñu dese dund ci waa léegi nag xam nga yéen li ngeen mokkal ci taalif yi dafa bari te jataay bi ñu am waxtaanu kii wu ñu ko war a tëjee boo xamante ni bi du bokk ak rajo yi bu ko defee rek dañu leen di sant woykat bu mag bi yaa wax ak jiiru ay balla ne ko
jërëjëf yàlla doon na képp ku baax te tekki ba tax bu mu jaam yaa ko tekki waaw nga waxoon ba yàlla ne mooy yàlla ba ma bindee na la taw Sénégal yonent bi laa la boole yaay Xaadimu Rasuul te xam naa ko ay juma laa jël dëgg na la ca jimee daal di signé lépp a nga ca luy nga xaw si àddina dara nga ca te maanaam wala dinaa ca xam bàcca sàpp bu ko yàlla bëggoon mu jëm si yoon dégg ko ndax nga mel ni lépp gis yoon ne waat ko na nga wéetee yàlla na nga wéetalee yàlla ñu baax ñaa ko tële na nga gën a mën a mu ñëpp neex na la bi jëmmi yàlla nekk si yow ba amul lenn loo tële lii Kara moo ko wax. jërëjëf tabarakallah waaw moom day mbégte mi nga xam ni moom lañ fay am ci waxtu wii baadal asr ginnaaw julli tàkkusaan timis gi jotagul waaw alxamis moom mooy juróom le 5e jour de la semaine waaye daf cee wax ne bichru lazi bachara xayral bachari alayhi taslimahu abqa bushari waaw moom diggam ak yonent bi rek rafahni iqdaamu xayri rusuli rafan bi waafaqtu kulla mursali rafahtu tawhidi li rabbil alamin wa quttu am daahi li ahmad al amin waaw moom alaya man na ca ayinuk rabiu tey la bis bi njëkk ci rabiul awal ayin ga ma ne alaya man na laahu bil wusuli daa am ko eggal wala koy wax leneen la alaya man na laahu bil wusuli defe naa alkas bu wa taxsir ci la bokk wut ak am dem dallani yàlla ala muhammad ko yàlla ne li ngay wut si jaaral ci kii ba mu demee lam doon wut am na ko mooy kun fa yëkkun wax naa ko fii léegi enlee man na laahu bil wusuli jënaak ak session ba egg gam egg ci yàlla moo ko may nag kas bëgg a taxsil topp ca maddali al husna wa maddali zayed man li yaqulu haka xabla maddi yet kon kas bëgga bu la neexee sax mën nga ko bañ a fiir ndax bayit walee tax ñam balaa tàllal mu ne ko am ba noppi soog ni ko tàllalal pour la forme maddali al husna wa maddali zayed mais zayed boobu nag moo jar interprétation alxusna ñu baax ñëpp ko bokk ci àddama ba ci waliyu wa gën a suufe weesuwul allahu ba sabuur ñi farlu ñëpp te di ay jullit dañu koy mokkal juróom-ñeent fukki tur yàlla yi ak juróom-ñeent waaye du tee mu koy tëddaat neneen di ko def ay rajas damay xasida ga ma naan allahu rahmanu salaamu muuminu allahu rahmanu salaamu muuminu xam nga boo demee ci bële danaan la azizul xaar jabarul mutakabir ba ci sabuur moom mu def ko ay wayit di ko ràbb moo tax ma ne xale yi bis bu révolution culturelle bi ñëwee bu leen waxatee ràbb dee leen wax ràbb waaw mali basu shubamima kujuhaza zazadaku wasanija zahaka horeli ramamuna ràbb la in bin jin din hin win zin hin tin yin kin lin min nin sin hin fin din kin rin sin tin sin hin zin din kin shi ràbb eɓe jeede hewese heteye kele mene ràbb la abba aji adda awu az ràbb la un gun jun dun hun wun zun ràbb la
bu boobaa nag les artistes du monde les américains les naar waaw xam nga naar yi devenir nañu ay américains fi mu toll nii ñoom nag dafa am foo leen di jaar gën ko entre les temps su man bi kantasam ji xale yi doon wax xaaral ba mu dugg foofa ak abuduhu wallahi rabbal alamin inshaahu bi xidmatil haadil amin xaaral ba mu egg foofu ak lii bi kaw ni kulli shahr dafa am loo xamante ni bii da ngay dem ca yan xaadu li fatul xuyubi min alim taxlimuhu li qad afdala ulum fa ngay dem nga faxtani fan fax bi yàlla ixwaana bu ko yemale ci murid yi jullit yi ci àdduna bi yépp boole leen ci ñëpp la jaboot yi ñëpp ay mbokkam la moo tax mu ne ko bi nga ma jariñee ba noppi nag jariñ leen waaye wal axawaat yi itam les femmes comme les hommes waaye wak fi ne odduwaana waaw da nga dox suñu digganteeg les ennemis mooy ñi ate teewul mu yéene leen li mu yéene ñëpp moom li mu yéene moom bu sañoon ñëpp dem àjjana Serigne Moustapha Saliou dafay wax ni suñu borom mi nga capable ndem lu mu bëgg a def danaan defal dina am rek mu am nee na bu ko neexee maanaam sawara mu dugal fa ñaari jinne benn nit feesal ko mu fees ñi ci des ñëpp dem àjjana li des ci nit ñeeg li des ci waaw waaw raccourci rek maanaam yàlla bu bëggee xatal mbaa mu bëgg a yaatal yàlla bu bëggee xatal mbaa mu bëgg a yaatal tabarakallah moom makaana xaqan la ak xidma ak matlabul fawzeyni cey waaw bu ma sañoon kay ku may bu mënta ñàkk itam na bees tàq comme dañu koy bindaat rek du bindi ku du comme yii du bindi ku tedd ki dañ ko kii rek moom ku ma ciy joxit waaw ndax itam nag waaw bu beesul rek bay boo jarul muy egg si man nga koo jéem a jàng mbaa nga jox keneen waaw jéem a jox keneen de bii na waaw moom kay waaye damay déedéet maanaam téere yi nii xam nga téere yi xam nga ñi ko bind du ko tedd ki waaw maanaam man sirru bi laa soxla maanaam kayit wi ci boppam fam yu sew yu nekk ci tudd ko da nga koo tudd wala da nga koo doon xam lu sew yow looy wér kaa ma wax la léegi nag man su may wax foo toll da nga koy téye nii waaw ba noppi di ma dégg dégg ndax ci loolu laa nekk xadamatul xidma ci loolu laa nekk waaye ndeem da ko fay wooye nu nekk al ab taxiyu di ko ci wooye mu fàllaj di ko ci wooye mise di ko ci wooye maz di ko ci wooye muuz di alterner diggante arabe ak latin ak grec tur bu nekk mu koy wooye ma ñëw xale yi ñi
ci ëpp ay taax-taax lañ bu ñu bëggee ne dagga xam nga xale yi du ñu xam lan mooy mbël du ñu xam lan mooy mbël du ñu xam luy yoroxlaan am na ci ñu xam dugub bi picc nag du ñu xam luy këttu wala pétam wala mboolaan ak boolu ak mbool xam nga mboolaan ak boolu ak mbool loolu ñëwee koy xam waa xel xool ñoo xam lan mooy mboolaan ak lan mooy boolu parce que yaa ngi koy def ak lan mooy mbool parce que ci moom nga koy def yooyu xale yi duñ ko xam moo tax des fois dama leen di jàngal ay wolof xaadim tubaab mii nag dafa bis ma ne ko xaadim bëgg nga dëxin mu ne ma mbëpp ma ne ko xaadim ndax di nga lekk dëxin mu ne ma mbëpp ma ne ko kon di nga ko lekk waaye dara xalaa Cheikh Gana bii daanu ji ku tedd kii wax nga daan xaadim tubaab naan maam Cerno tubaab naan Ousmane tubaab naan Mouhamed tubaab maanaam xam nga Ablaye Wade bi mu jaaxalee ci nguur gi ba dem Versailles ba ma koy seeti dafa bëggoon otoom jël si ma ne ko jaru ko bàyyil taalibi tubaab yi nañ ma jël si léegi nag ñoom ñu nekk juróom-ñaar jël si wutal ma benn limousine léegi nag biñ ñëwee ci salle bi léegi maam Cerno tubaab nag di hadis soxna kii Ablaye Wade Viviane Ablaye Wade préface bi sax wax na ko ci nee na am na loo xam ne bu ko xamee ci ku tedd kii ci man la ko xamee day nett maanaam soxnaam taalibi tubaab yi dañ koo yéem waaw ak fulla ji ñu doon waxtaanee ak moom di ko hadis moo góor gi ñu toog waaye loolu signe la ci liy ñëw nag li leen di indi mooy su ma déclenché révolution culturelle bi ak fi ma leen di jaar ci image ak son fi ma leen di jaar les 8 paradis yooyu waaw la ma leen di njëkk xoymet américain yi the paradise laa koy tudd waaw xam nga Ibrahima Diatta bi muy wax gamme sacré foofu rek la yem waaw waaye gamme bi nga xamante ni bii en solfège moom la ñëpp xam mooy do ré mi fa sol la si do de gauche à droite man ma jóge fële de droite à gauche daal ni i bi ji di hi wi si hu bu ju du hu bu zu an ban jan dan xan wan anna banna janna danna baax na loolu egseegul yooyu nga ca kanam fa ma leen di jaar Sénégal toxumaa jóg pare na ma ak ñoom waaw laa ne leen xuluub wal abdaanu liin xaadatil biidaanu wa sudaanu la wax bii daan yéem a tax a jóg loolu ca kanam la fi mu toll damaa nekk ci waajtaay rek waaye Mamadou li ngeen di waaj a liggéey ci parti bi bokk leen ci ñi nga xamante ni bii dañuy wax solution place critique ngeen remplacer ko conseil ndax seen référence tax fi ngeen di référé wu le réalisme africain ku tedd ki bu fekkente ni ci moom ngay jëlee sa réceptacle comportement ak attitude ak façon de parler da ngay dem ci inwi waxul wa faal wa lazim taslimi mukarraman rummil ola bi kalimi buñ leen islamisé baax na lan moo ko jotale woon ak tubaab yi bëgguñu ngay dajale mbooloo pour di dundal l'islam te boromam digal ko li képp leen jotale woon bëgguñu ngay dajale mbooloo di leen xiirtal ci l'islam te moom yeesal l'islam indi ko fi te sàkku ko yonent bee ko sàkku ca boromam wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina ji itam bi mu ko donnee ku ne gis na ni mu ko wisaaree barakatul maahi ala yantasharat
wa asamat kulliyati wa bashar ci rabiul awal la ko bind weeru yonent loolu moo tax wax dëgg yàlla ñun nu nu sante rek baax ci xisa ci taarix wax nañ ni gàmm gi dafa jot ñuy gàmm ci pénc mi coow lu bare tëgg meeg xiin yeeg Cheikh Issa Diagne dem fa tas gàmm ga dàq mbooloo mi am dàll yu fa des ca ëllëg sa ba mu ñëwee ci ku tedd ki mu ne ko nu ngeen ko def ak gàmm gi bi mu ne ko ah bari nañu fa seeni mbaxana ak seeni dàll des wax nañu ko tedd wax nañ ni ko tedd la ko lu ko waral mu ne dañ ca boole woon am poob moo xam ne moo tax ma dem mu leen mu ne ko de boo ci nekk de boo xamoon fa mu dëkk da ngay dem ba ca moom balu ko àq ndax kenn ku ci nekk na nga mën rek noonu nga doon bëggee ci moom loolu tax ñaare may jéem a toléré yi yenn yi xale yi kii ma koy jéem a toléré bu sa xel demee ci lool rek nga xam ni dañoo xër rek waaw waaye bu ñu sañoon wasalaamu ala man ittabahal huda la daan signé wala wallahu ala ma naqulu wakil l'homme de deux signatures un homme deux signatures ci moom lañ ko mës a gis kat am déet Ahmad Ahmed ñaari signature loolu un homme deux signatures loolu lu mat interpréter la scientifiquement dañ ko war a xalaat benn nit benn signature lañ ko xamaloon benn nit benn signature xama mbiram moom wax dëgg yàlla waaye booy settantal tuuti rek waaw daal di la jeg la cay waar doo xaar kenn di la waar bàyyi kii ndem si yàlla sa Lamp Fall baadoo la moom bu gaañi musaan di waxtaan yu bare danaan leen waa ji jébbalu fi la waaru yam lam nee na jébbul nee na nit yore sam xel yore sa lépp fekk nit ni yow même nopp même bakkan même bopp nga naan ko nee na fi la waaru yam bi jébbul mais wax na dëgg Cheikh Gana jébbul fi la waaru yam léegi nag ñi ñuy jébbalu ci ñoom laay waxal en commençant par moi-même man bu kenn jébbalu ci man waaw ndax bu ñëwee ah déet xañ na sax am na ñoo xam ne dañoo dëgër bopp waaye damay jàllale ca borom ku bëgg a jébbalu daal demal ca sëriñ sa mbaa nga dem ca Lamine Sarr waaw ndax man wax naa leen ni waxuma ak benn sëriñ benn naan ko dara ah astaghfirullah xanaa kenn ki nga xam ni fexe naa ba dugal ko ci loo xamante ni bii jàpp ma ni keneen mus na ko caa dugal waaw xabaat yi déet garaawul xam la intaxabaat yi avant ko élection yi am na koo xamante ni bii la mu denc ca laa dem ne ko lii dama koy jël te lii ak lii ak nii ak nee naa mu ànd ca ak man loola waral tekk gii réew mi ni tekk ma ñëw mun leen a muus ba ma waxu turam ndax man ngeen a fo parce que léegi xam nga sëñ Muntaxa ngi ma tee li ci des lépp ay per la am na ay chohada am na ay CD am na ay kii du ma wax tur du ma wax tur waaye ndax xam ngeen loolu ñun ñëpp ko xam ku tedd ki fenn fu ne ak lam fa def ak kenn ku ne ak lam fa def xam nga ñëpp ko xam am na ñoo xam ne dañuy laal seen wàll am ñoo xam ne duñ ko laal man nag sa atajawwal man fii daaxilihim waaw maanaam fu ne laa jële dara mais dafa am wutiin
du càggi na la ñu yor mën ngaa dem rek yu bari pexe ba ko am ca déedéet dafa amu wutiin dafa am façon man façon laa yor façon waaw ni ko na demee nii ak nii ak nii mais da ngeen a defee ni xool leen gone mbiraag yi li leen fi indi barki Dembo Njaay xool leen fi ñu jaar xoolal bi muy jeex xoolal ni situation yi demee xoolal dawla bi et cetera moo tax dañ naan tekk tuuti wax leen lan mooy Hizbul Haq wax leen lan mooy le réalisme africain bu ko defee ñoom Lamine Sarr ñi bu ñu toogee ñoom mën a am lu ñu leen wax waaw am na yu ñu fi fekk yooyu lu ci tilim ñu fóot passé bu dee ay ziab laa wax bu dee ay yére lu ci tilimul lu ci set ñu ñoŋal amélioré loolu nag jamono moo am fu mu toll jamono moo laaj projet de société bu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul gis nga Lamine sama kàddu ca kaw bu fekkente ni démocratie bi fi nekkoon képp ci la ñuy def ci la ñuy nekk nañ daan doxalee ñu continuer dina doxalee oh dama leen di yërëm nañu ñeme projet de société ku tedd gi ba noppi dëgg gi ñuy woote nañu settantal ñi dëggu ak ñi dëggul am na fépp nag kuy dëggal ak ku dul dëggal ak kuy tooñ ku dul tooñ ak kuy fayu ku dul fayu am na fépp waaye équipe bu restreinte avion ñaari koy dawal avion ñaari koy dawal oto kenn ni ñoom équipe bu restreinte boo xamante ni bii ay personnes véridiques la ñuy doon kenn ku ci nekk da ngay yóbbaale ñu bari ay milliers et des milliers sénégalais ñu am ko ci jigéen ñi am ko ci góor ñi lu yomb la affaire parti te ñu xool nag ni ñu tase parti bu ñu pare parti yi moom nañu leen tas balaa dara xew ba noppi kon indi ay conditions parti yi moom ñaar doy na ci gën ngaa bari ñett waaw comme que ay coalition rek la ñuy mujj parti yi lu muy jariñ daf ñuy tardé mu ñu muusoon nag ñoom ñooy njëkk a ñëw ci Hizbul Haq waa Pastef ji ak gone yi ñoom ñii ñooy njëkk a wax waxi Hizbul Haq ba noppi nag jéem a tas parti yépp waaw ku nanguwul ni yàlla nee na nag ku nanguwul ni yàlla nee na waxuñu république islamique de waxuñu lool de waaye dara ki nu fi indi daal moom te nu ne ñun ñoo wax ne dañ koo gëm on est condamné ñun ñoo ne dañoo gëm yàlla mais liñ fi fekkoon ba ci tubaab yi ci 1900 ba xër ñett ba léegi moom la ñuy continuer ba kañ ah bu ñu demee nag ba ci kanam tuuti bu naree dëgër nag révolution bi soog a jóg waaye pour l'instant moom révolution bi teel na parce que révolution bi nag dafa am yu muy xalabtu kulli li karimin wa baxa tawbixa ikramin wa xultu baxa laka xitaabi shakiran mu arriqa ay ama zeyni shukrakal mu arriqa bis bu ñu demee ba déglu wuñ ñu ba ñu xam ne looloo fi sës mu génn nag muy tëggum dënd ak seen meñ neex benn naqari benn wa salaam